boppam laysa ka mislihi shay wa huwa samiul basir. alhamdulillahi al-mubin man kawnuhu liya bi. waaye Souleymane xam nga ni man kawnuhu liya mubin man ki nga xam ni kawnuhu nekkam yebinul aji bir la lii di ma ñeel man Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. amal kitabil mustabin ma jami inni hamid. nee na nañ ci téere bu leer nañ bi ba pare ànd ak wóorami xéewal Abdallah est-ce que xam nga ni yàlla ba mu taggee boppam kenn taggul boppam yàlla rek moo samp ndandam ni laysa ka misli shay dara melul na yàlla te dara du mën a mel na yàlla waaye hamdan min qadimin ila qadimin mooy boobu waaye hamdan min qadimin ila hadisin mooy ni'mal abdu innahu awwab yàlla kontaan ci jaam bu mel ne Cheikh Mouhamad Abdallah Thiam gërëm ko waaye Cheikh Mouhamad Abdallah woo Mouhamad Rasoul caméraman ak Abdallah ak Seydina Jibril liggéey ba rafet mu ne leen jazakumullahu anna xayral jaza yéen de sant naa yàlla waaye sant naa leen waaye ñun ñu def émission ba émission bi jeex toog sant yàlla ni alhamdulillahi rabbil alamin. bëgg leen ku bëgg yónneen sallallahu alayhi wa sallam. fonk leen ku fonk yónneen moo jara fonk ndax yàlla moo ni ko fa bi ma rahmati min allahi linta lahum. ay wóolu leen ku wóolu yónneen ndax nee na ko bul ërte nit ñi bul mer bul xuloo bul tàng diine fa bima rahmati min allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalidha alqalbi. Cheikh Mouhamad Abdallah soxor jaru ko fi nit ki day albashash min alamati al ustaz mu ni ko walaw kunta fazzan ghalidha alqalbi boo nekkoon ku tàng dina lan faddu min hawli sa entourage kenn du la naan faafu anhum jéggaleen wastaghfirhum te nga sàkku yàlla jéggaleen wa shawirhum fil amri waaye deel diisoo ndax diisoo concertation dafa baax fa ida azamta boo dogoo fa tawakkal ala llahi ndax wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbu inna allaha baalighul amri qad ja'ala allahu li kulli shay'in. Souleymane demal guddi na loo teg. laka zaatu li xulubi min aalimul xaybi. kooku mooy ki nga xam ni aalimul xaybi moo fa kawe te keneen kawewu fa mooy Allah subhanahu wa taala waaye kan la fa kawel mooy njol Makka borom bareeru or ba la yàlla bind denc leeram nga fam ko denc di ko fa denc ba mu neex ko mu bind aadama dugal ca leer ga ni kun Muhammad aadama di produire nit ñi yonent bi di réagir ci nit ñi ba mujjug jamono yàlla génnee ko ne sama waajaa ngi kii nag mooy doomu Abdallah ji ngeen xam ci zahir mooy doomu Amina waaye moom laa tëne ay leeram Adama wa innaka la ala xuluqin azim mu ni ko yow yaay garmi gararat jikko ju baax ci yow la tëdde moo tax wa kaana ashjaa asxan naasi ahsanahum Seydina Muhammad xalqan wa xulqan wa xayrul xisbi wal umami boo demee ci raaye Cheikh Ahmad Bamba ma ngi ko koy wax naan ko raamal wara layla fadli musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru li kulli Mouhamad Abdallah Cheikh Ahmad Bamba de raama sakku na alwara mi ndaa ko nii wal fadlu inna rasulullahi xaraaru nee na raama sakku na alwara mi ne fi ñu ne ko Cheikh Ahmad Bamba lu mi ne fi wut mu ni nay la fadlin ngir wut mbaa xaala kawnihim musriina lahu ñu koy jëkkante waaye wal fadlu inna rasulullahi xaraaru Cheikh Ahmad Bamba de wal fadlu mbaa xaraaru inda rasulillahi inna rasulullahi xaraaru moo tax mu demal ba tey nii li kulli min jumlatil axyaar yi li kulli min jumlatil axyaar martaba nee na ku yàlla bind nag ci way tànne fi am nga martaba waaye kaay ba wax la doomu yaay Amina lakinna Ahmad al muxtaaru sawaaji lakin lu fi ne Ahmad moom di Muhammad al muxtaar mooy xiyaarul aalamina moom la yàlla tànn ci biir mbindeef yi moo tax bala ngaa xam ni njool Màkka rek la yàlla faale ëllëg yawmal qiyaam lu mu métti gars yi intervention yi ñu dem ci Adama dem ci yonent yàlla Nuux dem ci yàlla Moussa dem ci yàlla Ibrahim ku ñu mën a dem xoola Cheikh Mouhamad Abdallah ñu ni leen sama waa ji nañu dem ci yonent bi mu ñëw bëgg julli ñu ko irfa rasaka yëkkatil sa bopp xanaa xamoo yow la yàlla waxoon wala sawfa yu'tika rabbuka fatarde wa duhay wa lil iza saje maa waddaaka rabbuka wa maa qalaaka la woon complément ba la ñu dagg muraatu usul aaya wala laaxiratu xayrun laka wal mina luulaaka la woon wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaaka la woon alam yajidka yatiiman fa aawaaka la woon wa wajadaka daalan fa hadaaka xoola loolu nag la muy firi mooy fekkuma la
wa wajadaka daalan fahada mooy fekkuma la nga sànku ma gindi la de wa wajadaka daalan fii shi'aabi makka fahadaaka dangaa demoon makka aj makka riir fa ma wanaat la yooni waaye di jaagee ni danga naan yonante bi yàlla dalaa fekk nga nekk innocent mu jubbanti la déedéet mooy intellectuel ndax bi koy yàlla naan iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insaan min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalami allama al insana ma lam ya'lam moo tax yàlla ne ko hee Muhammad lii ñu la laaj wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun ghadan ila an yasha Allah bu ëllëgee lu ñu la mën a laajati teg ci incha allah waaye yow bul xaru wa duxee wala li isa sajee maa ngi giñ ci waxtu yoor wala li ak guddi gi isa sajaaka bu lëndëmee tërus maa waddaaka bàyyiwu la rabbuka wa maa xalaa boobu ustaaz wa maa xalaate bañu la xaala yaquulu qawlan xalaa yaqlii xoola xalaa day firi bañeel ma xaalu laa tafal bi daal salaamaaleykum wa rahmatulah. alayhi salaatu wa salaam.